jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di leen jaajëfal ayca comme ni ma ko tàmm di defee rek noonu lañ koy defaatee ci li nga xamante ne mooy journée Albourakh Events Caatu Yoff doon jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy doomu dàngu ñaari lébu yi combat bi gars yi ne woon combat duel la combat lébu yi la woon macha allah ma jëli leen ñoom ñaar ñëpp nag avant combat bi ku nekk am nga loo wax. Caatu Yoff yàlla may ko ndam démb ci kaw doomu daangu ñu koy félicité di encouragé doomu daangu lépp Sénégal la ndam li génnul Sénégal Caat maa ngi lay félicité di la nuyu. Paul maa lay fay sant yàlla bu baax julli si yonent bi xam nga sant suma ñaari waajur di sant képp boo xamante ne yàgg dëkk nga si boor tefes rek ñu ngi lay sant muy képp koo xam ne lébu nga rek ñu ngi lay sant bu baax a baax di nuyu tamit Ngor Wakaam Yoff ki xam nga waa Caaro yi xam nga Ndar xam nga Kees Mbooro xam nga bàyyi ñu fenn ñu ngi nuyu ñëpp daal. ay ci am na solo ñëwoon naa jël si la il paraît ci li nga xamante ne mooy tefes gi nga nekkoon ci ay entraînement yu doy waar contact ma laaj la nga ne ma combat bi moo ko laaj contact gi lan moo ko waraloon da nga jàppoon ne contact mooy daan ki nga xamante ne mooy doomu daan. non si non du loolu sax sa combat dañuy contact dañuy daj coono mais daa tomb rek yow nga ñëw jour boobu fekk ñu foofu mais sa combat noonu la ñuy doxee dëgg yàlla. maanaam dara yokkul. non dara yokkul dëgg yàlla parce que ñun xam nañ suñuy qualité ku ñu xamul rek mooy tiit si ñun wala di am muy peur si ñun mais ñun xam nañ suñuy qualité quoi. sa digganteeg ki nga xamante ne mooy doomu daanu ñu ngi ci doon xaar xeex ndax moom ne woon na dàqu ci dóor mu daanu yow nga ne dàqu ci dóor mu daanu mais da ngeen a ñëw woor xeex bi indi bëre lan moo tax nga indi bëre da nga doon dégg ne Caat mënul bëre Caat xeex la gën a favoriser lan moo waral nga ñëw démb indi bëre. non yow loolu doomu daan nga ko war a laaj parce que man maa dóore mooy la moom moo doon song ma daan ko maa dóore n'est-ce pas. mais décidé woon nga taxaw samp jaaga. dama préparé dem ardo yàlla xam na loolu. barke Seydina Mouhamed. dama préparé ànd ak moom dem ardo loolu laa bëggoon quoi. maanaam démb yow bi ngay jóge fii loolu nga bëggoon. waaw pour dem tey moom la saat. lan moo tax loolu. parce que làmba ji dafa am fu mu toll woon mu dem ba xam ay xeet dugg si te ñun dëgg yàlla ñun dañoo bëgg suñuy famille bëgg suñuy mbokk dem na ba naan Yoff aw ma fi mbokk du ma fi dara quoi loolu nag moom ma gën a poussé ma dugg si combat bi à 100%. maanaam kon yow li mu doon wax loolu jàppoo ko woon waxi làmb la rek da doon neex. non xam nga internet lu si xas ba dugg rek nekkatul waxi làmb parce que say famille moom ñoo dañ siy jot quoi loolu moo tax quoi. sa cosaan fii la yow. fii laa juddoo de man sunu rab bi moo mar waaw sunu rab bi moo mar kon tey bu ndëm séddale la 100 laay am comme nit ñi. maanaam da nga yem ak gars yi daal. waaw parce que fii laa juddoo Philippe Senghor gii laa juddoo. kon da ngaa jàpp ne démb doomu daangu moom moo yooru moo daw xeex. waaw xoolal moo daw xeex bi dëgg yàlla moo daw xeex bi waxoon naa Pétawa Gueye du doole du xam-xam du bëre ragaluma si moom dara dëgg yàlla. mais démb da nga ñëw indi détermination jaay ko doole dëggantaan lan moo tax. waaw parce que xam nga gars yi ñoom pour ñoom boo neewul rek amoo doole te làmb du loolu làmb lépp important mooy nga am xel war a dëgër te ñun yàlla may nañu ñaar yooyu yëpp quoi. cey loolu démb bi mu simmeekoo nga simmeeku da nga jàpp ne yaa ko mën wala ci biir jàppante bi ngay soog a xam ne yaa man. avant ñu simmee bi mu duggee si géew billaay maa ngi naan booy maanaam ay dara maa ngi koy nuyu bu baax maa ngi naan kii yàlla xam ne dama koy daan parce que maa ngi koy booy mandal waa. boobu ci lan nga ko def. non dama gis mu dox rek xam nga lagat ñëw noonu ma xam ne kii qualité yi bokkuñu. kon yéen bu ngeen nekkee stade ku nekk da ngay bàyyi xel sa morom. waaw dañuy bàyyi xel kay. di xool nu muy doxee ak tey ban position la ñëwee da nga koy jàng si moom quoi. yow bi nga xoolee rek la sa xel dal quoi. waaw moo waat ni yàlla xam ne dama koy daan moo wax booy mandal quoi billaahi. booy nga yokk booy courage. non booy gëm nañ ma xam nga tey man ñi may àndal xam nañ ma bu baax xam nañ qualité yu nekk si man mais tey ñi ma xamul rek ñoo may gisee naa man ay mënuma bëree wala dama tële mais képp ku ma xam. waaw képp ku ma xam na ne man jàmbaar laa bañkat laa. tële bi kañ la feeñ lu tax ñu ne da ngaa tële. xam nga tey sama defet bi mujj nii muy Caatu Yaraax ñëpp nee nañ booy bi tànk boo ci dugg muy daanu dégg naa yooyu yëpp mais yooyu yëpp day sant yàlla. noo doon waajee combat bi wàccaay bi yomb na ci yow wala yombul. non combat moom wàccaay bi yombul bu dee bëgg nga dégg dëgg rek parce que temps bi yàggul kon foog mu def fulaax fayda pour am forme bi ma bëgg moo tax métti na quoi dëgg yàlla. métti na financement métti na si entraînement yi dëgg yàlla parce que booy xool 5 heures lañuy yeewu dem géej nekk fa ba 8 heures ñëwaat récupérer ngoon nga demaat saal wala géej xam nga loolu yombul quoi te pare boo bëgg a dox say business sew yi ngeen mooy loolu. tolloo noonu. waaw
waaw moo toll noonu mu nekk combat xam ne dafa am importance suñu carrière xam ne Yoff soxla ko te ñun Yoff lu mu soxla rek dañ siy dem ba mu jeex loolu moo tax quoi. ayca ma jël si la nga ne ma dafa am lu ma naqari te balaa ma koy wax faaw lamb ji ma nekk ma génn si lan moo la naqari ndax nee nga booy dañ leen di tëbal te yow ci biir bande yi nga jaar. xam nga tey booy dañuy jaar escalier yi ñëw bëgg a tëb escalier di jaar ascenseur tëb geen ñaan donc bëri ci kaw waaw comme Tapha Tine gars yi da nga koy daw kay dañoo may ma sàmm dem yokk doole dañoo bëri moom incha allah. moom Tapha waaw yàlla xam na loolu. yow da ngaa bëgg lu métti na li tax gars yi tuddee la Poutine génnal ci loone non bëgguma daa am ñu yaakaar si man te bu ma demal si kaw li ma bëgg a faj dama ko faj parce que dama Tapha Tine nga tax Tapha Tine laa tam parce que su ma ko daanee damay àgg si kaw non Tapha Tine laa bëggee saa ñu toll nii dëgg yàlla moom. abi rek yaag sa ko wala dañ koo bëgg a annulé. waaw koy rejeté loolu Aziz Ndiaye maa moom dinaa si waxtaan ak moom ak ñi ma si war a waxtaan ak staff bi su jëree wax dinañ si wax incha allah su jëree bëri ñu bëri si waaw incha allah. tey lii bu dul Tapha Tine. am na seen kay nañoo mu ñëw may ma chance rek punkal laa war a bëreel yàlla xam na ne punkal li ñoom war a may chance ma bëree ñoom parce que yàgg naa si làmb amaguñ si dara te dañ si war a teral suñuy waajur waaw sama combat bi xaalis bëri laa si yàq sama reliquat 600000 moo si des waaw ma tànn jaay bu woote woon léegi dina ko leeral. te lépp ci maaraay nga ko def. lépp li ma si def ëpp na 10 millions boobu combat bi nga gis ni maara saraxi. waaw lu tax loolu. waaw parce que combat bi dañ ko bëgg dafa nekkoon combat yoo xamante ne xam nga dañuy bëri fara bëri mburu lëb yi di ko ñàkk muy sama combat caatu yaraax xam nga sama combat Tyson 2 comprendre nga. moo doon boo ko ñàkkoon lan lay def si yow. boo ko ñàkkoon damay sonal quoi parce que damay bëri mburu tefes di ñàkk combat boobu moo doon bi ma teg suma bakkan quoi lépp lu mu waaj ma def ko si. jàppale il paraît ñëwoon nañ. non ñàkkuñ jàppale dëgg yàlla ñàkkuñ jàppale quoi mais li ñu jàppale pour ñu war kaa jëndee ay billets yëpp si làmb ji laa ko def waaw. noo gisee stade bi démb. non nice wax bu dee bëgg nga dégg-dégg moom alburax boobu kenn du leen ñaanal moom ñu ngi leen bàyyi ñuy doxal rek yow fuñ jaar yoon la waaw. mais démb sa xol sedd na kontaan nga. non si xam nga lépp important mooy xam nga làmb ji day sedd mais tey playback yi ñuy def si làmb ji noonu yow da lay tàngal waaw des fois ñu dugal Sidi Diop nga yëngu di ngeen fecc xam nga. ngay danse de. waaw yow da lay tàngal quoi ñoom bu ñu tegee musique noo def nga fecc waaw da ngay soulager wu quoi da ngay ne si leneen. démb yëngal nga sa yaram. waaw noonu la làmb jee ko laaj. maanaam événement bi réussite na. non macha allah dëgg yàlla da leen ñaanal jàmm moom Aziz Ndiaye moom macha allah xam nga ñu ne ci ginnaawam mais président ëpp ñu ko conseillé billahi. maanaam genre journée yi da ngay sawar di ci bëre. non Aziz waaw Aziz ñaan yàlla di bëre di bëgg a bëre grand combat la ñaan yàlla. am na solo léegi Tapha Tine nga visé mais Tapha Tine xam nga ko bu baax. ak lan moo tax nga bëgg a bëre moom. parce que dama war a bëre moom. lan moo tax. am naa ngëm-ngëm pour bëre moom te bi am naa fit pour bëre moom pour taxaw bëre moom waaw. xam nga ne xeexkat nga te moom xeexkat la. Tapha Tine mënul xeex ay sóob rek. Tapha Tine mënul xeex. Tapha Tine bu la korul doo te yow doo ko fa xaar. dama xaar lool man damay mbëru ci man dama ci woon de te nekkuma booy boo xam ne damay neexal benn grand frère waaw. maanaam day ñëw booy day bëgg ngeen bëre bu ko bëggul. waaw mu xool leen rek. léegi bu dul Tapha Tine. grand frère daal ñu fi ne si làmb ji amaguñ combat. am ma seen ay giri Bordeaux bu dee bàyyiwul balaa ñu bëri na ñëw même sens parce que man daa am lu ma bëgg def si làmb. maanaam yow Gris Bordeaux tey bu nangu woon da nga bëgg mu ñëw nga yóbbu ko retraite. non bu nangu woon dañuy bëri ma xam moom si kàttanu yàlla waaw yàlla xam na loolu. am seen bëru mbapat ay danger rek nga fi cité nag. parce que pël dem naa 22 combats laa de pël am si 19 victoire kon yoon la grand frère di gaañ te yaram daw ñu ñëw jël ma quoi yéegal ma jàllale ma benn comme booy dañuy tëb grand frère ñëw même loxo quoi yéegal ma. mais yow Sa Thiès ak fi waxoo ko. non tey ñu ma wax noonu ñu xam nga ñoo putur Sa Thiès waaw moo tax ma wax ñooñu. démb journée bi maanaam amoo ci benn adversaire yi. démb journée bi amoo ci benn adversaire ba dëgg yàlla ñi ma proposé nii xam nga am nguñ combat gars yi dañ leen daw ñooñu laa bëgg a bëreel gën a wane sama bopp waaw. lan moo la naqari ci làmb. non làmb dara naqaru ma ci dëgg yàlla. noonu soo bis noonu rek. dara naqaru ma ci làmb. noonu soo bis. incha allah. da nga doon teg xel kii doomu daanga kon. non doomu daanga loolu li ma wax doomu daanga taxul may wax loolu. da nga ko doon déstabiliser. non doomu daanga taxul may wax loolu billaay xam nga yow seet nga ko mu ne man maa ngi topp lii bi di wax rek mais ni man dama wax loo xamante ne dafa déborder xam nga bi nga ma jël see waxuma loo xamante ne lu ñàkk fayda la wala waxuma ko loo xamante ne dama koy jaxasee xeet mais moom toog nga waaw moom toog nga mu naan booy mu ngi topp média yi di wax rek xam nga te man combat bi 3 interview laa fi def yow ak fan mu jeex xam nga kan
moom mu ne maa ngi toog ba dëgg bi di wax rek xam nga kërëb mooy loolu te loolu waaw loolu mooy loolu yaa ma gën a xam. biir Yoff ak caatu Yoff. Pël loolu moom da nga war a jàpp benn jour spécial rek nga tàmbalee laayeen ba tongoor nga yor sa micro di laajte rek xam nga tey man lu ma seede si man mën na nekk dëgg mën na bañ a nekk dëgg. doo jum waaw mais boo seeti woon nit ñi nga bett leen seeti leen dina la wax loo xamante ne du lu dañ si man te benn version la lay wax muy version bu baax na yaru na te bëgg na nit waaw. sa nekkin ak ñoom. waaw moo li ma lay wax nii rek man aw ma xale aw ma mag ñëpp lay àndal dëgg yàlla dimbali na ma si côté boobu quoi. te su ma jógee Yoff gi bay jug topp sama ginnaaw waaw. dem bi ngay dem seen taxawaay ci yow. waaw dem bi ñuy dem waaw damay gën a motiver rek parce que convoi bi bëri na xam nga maa ngi gën a booy ñëwoon ci convoi bi yëpp dëgg yàlla mbër yi bëri na trop bëri na trop xam nga te bi ma ñëwee tamit Yoff gi yëpp teeru nañu muy maire xale ndaw pa xam nga ñëpp génn nañ surtout taxawuñu. dem koy dégg naa da ngeen a guddee tëdd. yàlla xam na loolu man maa ngi pare 11h te 9h Yoff la ma fekk mais loolu yëpp sant yàlla la rek. ñaata bolok nga jënd dégg naa jënd ngay bolok. non combat bi mënuñoo jënd bolok alburaas seen bolok yombul jënd parce que seen jigéen nga dul gis sax xam nga veewu combat nga lay génne bu nee suba la lay génn tey saa doo ko tal day fekk nga concentré wu mais bu nga doon teel a génn dinañu gën a arrangé dina mën a jël ay bolok dige tuuti suñuy gars yi mooy loolu. ayca ma fàttali 77 147 52 52 mooy lem bi yokku kàttan la whatsapp ngeen ma si jotee yoruma numéro caatu Yoff a ngi ni toog bu ma kenn woo di ma laaj numéro bu ma kenn laaj numéro kenn numéro boobu numéro liggéey la sama numéro personnel la ku ma ci woo loo ma ci laaj ci numéro mbër ma ne la am moo ngi noonu mais numéro bi pour liggéey la dimbali leen ma ci te yàlla tax léegi bëri nga pare ma jox la ci lem bi. non lem bi bàyyi nga paa yi rek du ma paa pël du ma paa pël di nga bàyyi lem bi. mooy loolu. yow kay bëri nga pare bàyyi ma jox la rek. non lem bi ma ko dara. loolu du ci dara génn ci li nga nii. lem pour lan la. pour yokk doole la. doole comme kat. booy entraîné comme doole. am naa doole ba pare. booy entraîné soxlaatu. non soxla ma doole. bu demati entraînement. non bu ma demee entraînement dama am doole su ma naanoon dara. saa naan dara yooyu. am na solo léegi fi may tëjee ak yow mooy entraînement yi lan nga doon préparé ki nga xamante ne mooy doomu daan. doomu daan waaw maa doon dem salle mété des fois ma boole kaa géej des fois ma boole kaa salle bi noonu laa def. maanaam doomu daangu dalaa jël te xamula non man bëri na xamuñu ma nag dëgg yàlla parce que xamuñu samay qualité waaw. maanaam dafa signé dafa juum ci signature. waaw gars yi xamuñu ma quoi dëgg yàlla. moom nag rawatina moom. képp ku may bëral doo ma xam parce que pour ñoom sama bëri baaxul xam nga dama neex a daan su may tànk yi loolu tamit loolu da leen jumloo te man làmb foo mu jàpp damay bëri. jamono ji lan la làmb jaral caatu Yoff. bëri na de dëgg yàlla. comme lan. bëri na de saa su ma bakkan laa si teg de. prochain combat moom si kàttanu yàlla incha allah. prochain combat si kàttanu yàlla moom mobilisé bu rëy laay def si kàttanu yàlla incha allah. prochain combat mobilisation bu doy waar ngay def. waaw si kàttanu yàlla incha allah. lan moo ko waral làmb tollu foofu. parce que Yoff instant yi ñoo soxla te buñ soxlaa ñëpp dañuy xam ne Yoff soxla na. te yow mbëru dëkk nga. te instant yi mbëru dëkk laa wax dëgg yàlla du ma mbëru Yoff rek mbëru Ngor Wakaam Yoff gi yëpp laa. ayca am na solo kon maa ngi lay jaajëfal ma bàyyi la nga fu mu toll nii kay doo tàggatoo sax da ngay sant gërëm. waaw damay santal yàlla rek du nuyu tamit suma président fan ci club dëgg yàlla amu fayam muy Mor Diouf kay ñaanal jàmm bu baax a baax xam nga mooy gars yi muy àndal liggéey muy xaadim xam nga allah say ñoom Mali Beer Madiara ñoom Pula xam nga ak sama booy yi xam ne depuis xale bi la ñooy ànd muy ñaari booy Dayru ak Mamadou ñii nangu naa seen alal ba taay te billaay ma su ñoo santé te leen ma gën a bëgg yàlla xam na loolu nuyu tamit Tafa sama jarbaat ma koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit fan si club jigéen ñi jël nuyoo bi teg si loxo Aminta Fama Sarr xam nga Fat Bintou Zera Mafia bi xam nga ñoom bàjjan ma leen nuyu bu baax a baax di leen siyaar xam nga di nuyu tamit mbëri Ngor yëpp parce que danañu jàpp si contact yi ma leen nuyu bu baax ñoom fëgal la xam nga Xeeru Ngor numéro 2 am na combat yàlla nag yàlla defal ndam le 27 avril incha allah Birigal ñu leen nuyu bu baax Cité bu Ngor xam nga Liiru fils de Ibou gars ñu ngi nuyu gars yëpp xam nga kontaan nañ si yéen gars lébu ñi leen mënal parce que ñoom dañoo bëre suñu biir foog ñuy jàppalante te gis nañ taxawaay bi rafet na trop ñu leen sant bu baax a baax. ayca mbokk yi jërë ngeen jëf ma leen di jaajëfalaat di leen kontaanee di leen wax ne que rek nii lañ koy defee saa su nekk di félicité waat ki nga xamante ne mooy caatu Yoff di encouragé doomu dàngu di leen wax ni que làmb la rek làmb moom bu jotee ku si nekk rek da ngay indi ànd ak say mbokk mais day am ku ci yàlla àndal
yàlla nag doomu kii la àndal Jaatu Yoof doomu daangu ñu ngi lay encouragé nga defaru jiwaat ndax ki la daan ndaanaan la macha allah comme tey boo ko daanoon rek ndaanaan nga ndam li génnul Sénégal yéen ñëpp yéen a far da ngeen doon neexal di jaay li nga xamante ne mooy làmb ji démérité woo jaa ngeen jëf di jaajëfal diaspora bi di jaajëfal Mansour le grand cadreur merci beaucoup. kër koo xam ne mënoo fi tëdd noppalu dal lu nekk ci jàmm. yow tàmm nga sa frère saa bu ñëwee ci kër gi rek coow li commencé maa ngi nii wàcc liggéey sonn xanaa nga may ma ndox sax ma naan. ndox li la la. ñamal jus bi set Kader moo fi indi xéwal bu bees. yéen tamit dee leen teel a wax nag yéen tamit. lii mu ndox. papa lii mooy jus wéeli dafa bees te neex xaw ma nan nga def ba xamoo ko mais yaa ngi ci risque de. boo ci ñëw beneen bee dàq affaire baa bëri coow bi. wéeli doo xam bu ci dàq. wéeli doyul ma dolli la. Jus, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.